مفاتيح البشر والأمن والجنة في الصلاة والتسليم على مقيم السنة بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله الذي من علي بخدمة الرسول بسم الله الرحمن الرحيم والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه وخير خديمه kon yéen mbokk yi ñi ngi ñëwaat ak yéen ci suñ buntum ñaareel ci téereb silkul jawaahir fi axbaari sarair muy téereb Sëriñ Tuubaa bu am njariñ lool boo xam ne nii murit bu ne boo xam ne nii danga bëgg a àgg ci yàlla bëgg ngërëmul yàlla war nga koo xam te di ko jëfe jullit bu ne war nga koo xam te di ko jëfe ndax njariñ kese la buntum ñaareel bi nag sëriñ bi tudde ko nan ngay wattandile ko jullit bi bëgg àdduna nan la ñuy def ba wattandiku bëgg àdduna lañ moo ci ne ci ay ngaañ ak i lor ba nit ki war koo wattandiku ñu fàttali ne téere bi nag ñetti état bi nit yépp lay indi muy bi mu nekkee ci àdduna ak li fi xew lépp sëriñ da koy jàngale bu faatoo ba kere yowmal xiyaam diggante boobu da cay jàngale bu demee yowmal xiyaam tamit la fay xew lu ci bari sëriñ bi da ko fi wax kon kenn ku ne muccoo ci sëriñ bi tàmbali ci bunt bii ne bokk na ci màndargam bëgg àdduna bëgg kilifteef ak bëgg di àtte nit ñi mu nekk sa xol lool muy bëgg daraja ak di jaxasoog buur yi ak ministre yi homme d'état yi di jaxasoog ñoom loolu ci màndargam bëgg àdduna la bokk sëriñ bi nee na yonente bi sallallahu alayhi wa ala xayri xadim wa alihi wa sahbihi wa sallam wax na ne mbon mbon boo gis bàkkaar boo gis ñaawteef boo gis bopp ba dëgg-dëgg mooy bëgg àdduna te leen lu ne bopp ba moo nekk ca kaw mooy kilifa ga kon bàkkaar boo gis bon bon boo gis rek la ko lal dëgg la ca kaw mooy bëgg àdduna koy waral sëriñ bi ne képp ku bëgg a mucc ci mooy yàlla bul jaxasoog ñii mooy yàlla loolu rek nga ci mucce moo tax booy àndal ñi nga xam ne àndal ak ñi nga xam ne seen bëgg-bëgg du lu dul yàlla ak lu leen jëriñ sëriñ bi nee na wax nañ ne Seydina Muusa dañ koo masa waxyu ñu ne ko bul toog ak ñi nga xam ne ñooñ bànneex lañ seen bànneex rek lañ topp ko kenn wërta toog ak moom ndax nee na boo dee toog ak ñoom dañuy def ci sa xol lu ci nekkutoon te lañuy def sa xol du weesu lu dul bëggug mbon ak topp bànneex kon Seydina Muusa Sëñ Tuubaa nee na loolu lañ ko wax yoon bul toog ak ñooñ bànneex ñi ba ñuy def ci sa xol lu ci nekkutoon Sëriñ Tuubaa nee na boroom xam-xam bu tedd bu ñuy wax Sahl wax na ne Sahl mii nag moom la ñuy wax Abu Muhammad Sahl ibnu Abdullah ibnu Yunus ibnu Isa ibnu Abdullah ibnu Rafi at-Tastari mi ngi faatu bi gàddaay gi amee 200 at ak juróom-ñett fukk ak ñett bokkoon na ci boroom xam-xami tasawuf yu mag yi nee na képp koo xam ne ni yaa ngi nooyanteel ak kuy topp bidaa nga koy wan ak nooy wóor na la kii day topp bidaa nga koy mu dëxana ak moom muy di ko wan ak nooy suñ boroom dana rekk ci yow dana dindi ci yow neexitu dund sunna kon dund sunna boo bëggee mu neex ci yow nga am ci cafka da ngay ànd ak ñiy topp sunna waaye kuy topp bidaa waxuma la ànd ak moom waaye di ko wan ak nooy rek day dindi ci yow neexitu sunna Sëriñ Tuubaa nee na
boo demee ci téere bi tudd Ibriz te góor yàlla gu mag gi Yadaali yi def ko. Yadaali mii nag am naaru gànnaar la di nit ku baax. turam dëgg-dëgg mooy Muhammad bun Muxtaar bun Muhammad Saïd bun Muxtaar. mi ngi faatu bi gàddaay gi amee 1000 at ak téeméer ak juróom-benn fukk ak juróom-benn 1166 ci gàddaay gi. boroom xam-xami naari gànnaar yi ci la bokkoon Mauritanie. am na téere bu mu def muy az-Zahabul Ibriz fi tafsiri kitaabillahi al-aziz muy wàllu tafsirul Quraan. am na téere bu mu def tudde ko xullatu siyar fi ansaabi xayril wara muy téereb siira jaar-jaar yonent bi sallallahu alayhi wa ala xayri xadimi wa alihi wa sahbihi wa sallam. ak xaatimatu tasawuf. fii rek danga ci xame sëriñ bi alliwooy xam-xamam nim xóote te sori. boo gisee téere yi muy dellu. nee na boo demee ci Ibriz te boroom xam-xamu Mauritanie boobu def ko ma ngi cay wax ne ni nga waree bàyyi ñiy topp bidaa ak ñiy topp bànneex ni nga leen waree moytoo noonu nga war a moytoo jaxasoog buur yi ndax day yàq diine. da yàq diine. ku bëgg sa diine yàqu deel jaxasoog buur yi ak ministre yi ak homme d'état yi. ku bëgg sa diine yàqu deel jaxasoog ñiy topp bidaa ak ñiy topp bànneex. moo tax Yadaali ne ni nga waree moytu ñi topp bidaa ak ñi topp bànneex noonu nga waree moytu di jaxasoog buur yi ndax day yàq diine. mafatihal bishri wal amni wal janna fi salaati wa taslimi ala muqimi sunna bismillahi rrahmani rrahim alhamdulillahi alladi manna alayya bi xidmati rasul